ku tar la walo walo la waaye sama waaje jaga isa seede mama way sumay sakkum ji xam naa ko jël Mamadou perse waaw man na boot te muñ na yaatu na biyaaram la ay waay bu ñi sakku ñi xam naa ko jël Mamadou perse ñu ñaan ñëpp ñu ngi sargal ko le grand saltige moomu daay bayda mooy dugg si noonu le coordonnateur de 121 village Lébu bay bayda mat na bu El Hadji Mamadou Mbengue bayda le grand saltige mooy dugg si ñëpp ñu di taxaw ñu sargal ko Mamadou Mbengue Bayda le coordonnateur des 121 villages Lébu ki mag ñi wóolu ndaw ñi wóolu ko Dakar wóolu ko Yoff wóolu ko ay bokkam wóolu ko Astini Kapel wóolu ko waaye le grand saltige El Hadji Mamadou Mbengue Bayda mooy dugg si moom Wakanu family Markuma ibaytanine yimi fula janginra Markuma ibaytanine yimi fula janginra Dai borom dar yimin fula jangin rabu bayru madani tu se don dai borom dar yimin fula jangin rabu bayru madani tu se don dai borom dar ay bay jangine yimin fula jangin
isaan ñaasa teen yàlla baat ndox mi ñoo yóbbu sa kër ga dala faj ni ñoo baage nii da leen a faj ñoom seen jëmma ji isaan ñaasa soxa ba soxa bi noo soxa lawal la jox ñaa ñu ka foof indi ka bees indi ka mooñ kere ba ñu paree in taaj ka si digg kër gi in bokka ka in bokkoo ka lii moo la cosaan te moo la boole xullil ma kii na fóot set si nit ñi la bokka si dëkk bi la bokka ba nu pare xoolal kaa sa gàmba ma seer mu nga xam mbéef mii la jolli si kër gi ndax am la moo def si digg kër gi kon nag saltige ba ootee u indi cosaan man Jaraaf Talla Diagne mi xamante ne nii maax aw la aw saltige bay da mbenga laa nekk si suba ba si ngoon gi maa ngi si aw maax aw ba jeexal faa joxañ rek ma dog maa ngi ma jaas jaraaboot maa oote woon waaye li ma oote leen na rekk la ka nekk xam na ne Sig Lebu ak képp ka am cosaan xam naa ne moos cër yi nu am nun man na maa wax ne ñëpp amu ko de ndëppaan caw la ndey ji réew waroon na fee nekk waaye dafa am la ka gaar moo tax man saltige bay ñongaan ma ñëw fii i oote ngir ñëpp a fekk ma fi ma wax ak yéen i dénkaane leen i naabante ak yéen lépp laa xamante ne xam-xam wax na ka mu la guddi la bëccëg di ma ko wax tey jii ma bëgg en xam ne dëkk bi am na gi fa mu tollu wéradi gi baray na la andik wéradi la andi ak wéradi nan jàmmoo naka nekk jàmmal sa morom ba ma joxee jàmm ma jox la jàmm ñun ñépp nu am jàmm lépp lan ñaan rek yàlla man kaa nangu way walooy jàmm way ma yaay dondoo jaraaf way jaraaf wa jëkkër geerul bu Allah ma doom way fa ma jëm way saltige Fatou la la saltige leen xam si nii nanka waaw way ma jëkkër jëndooy nanka waay ma jëkkër jëndooy nanka gaala kasa la ma may kam ndox way man fa ma jëm waay fa ma jëm sa jëkkër gi nag ay waay fa ma jëm waay ma jëkkër jëm géej leerul Allah saltige mu wax moom ndax am na laa xam am na la la say maam bàyyi laa gis ak la xew jaxa dama bëgg a uddal ñëw naan fi war a ñëw man maa la sëtëb ma njàllu ba géej ma see bañ maman daan na ñaan si géej u jël wala ngaan ba àll bañee maman daan na ñaan man mii din ma ñaan àll bi dina am ndox gàncax gi dina ñor nit ñi dinañu wér am koom dina am ma bëgg a xam ne demal kër ga u toog u dalal sam xel sa kër léegi mu fekkate la din ma dugg si biir i def li ma war a def balaa jee tuur deret ma tuur deret balaa jee tuurum soow ma tuurum soow sa kër dina ñëw jërë ngeen jëf dama bëgg nag en jóg
en xam ne sëg Lebu doom dala toppa baay rakka dala toppa mag ba ka defee lépp dina am ma bëgg nag en jóg nu def la mag nga daan def mu la laakoon ñaakoon faakoon laakoon ñaakoon faakoon ñaakoon laakoon faakoon jageen jëf Son Excellence El Hadji Omar Diagne mu yegg si noonu Son Excellence ambassadeur El Hadji Omar Diagne mu yegg si noonu délégation Soxna Aïda moom Cheikh Béthio Thioune moom Serigne Saliou moom Xaadimu Rasuul mu yegg si noonu délégation yi nga xamante ni mooy marraine. waaw Caaka waxal lu la def. Alaaji Bay na Mbàkke la ni woowe sa baay. Ajaratu Adama Ñaŋ la ni woowe sa yaay. Kenn kuy la ni woowe sa maam. Yadu Ibrahim Faati Ibrahim Mama Sambi Si Jóob. Faati Ibrahim Mama Sambi Si Jóob ay sa maam. Kenn kuy ay sa maam. Bay Njaay sa yaam. ñi mu àndal ñëpp le grand Serigne mooy dugg si noonu Abdoulaye Makhtar Diop mi ngi ñaan ñëpp ñu jug sargal grand Serigne moom mi nga xamante ni mooy yëkkati les 121 villages Lebu dénk ko saltige Mamadou Mbengue ni ko nekkal le coordonnateur grand Serigne ñu ngi lay dalal sa dëkk ñu ngi lay dalal sa pays di la dalal ci sa penc grand Serigne mooy dugg si noonu El Hadji Abdoulaye Makhtar Diop grand Serigne de Dakar may ni nga ñëw naa sama yaay may ni nga bu ñu ko joorus xanaa bu ñu dalom ko Conseil spécial du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye di Mor Sarr teg ci Xamat Ngom maire Gana Ñing Paate Ndiaye Talla Dieng Samba Ndong ak man mii di wax ak yéen ñu am contentement lool saltige ñu ngi lay nuyu bu baax a baax waaye Ibrahima Faye danañ ko beral nuyoo spécial parce que lii so amee moom moo ko dox ba mu yomblu ñu am ci mbégte lool nag am ci mbégte ngir lan diggante Lebu ak séréer et jàpp naa ne ñoo bokk ndey ak baay tey jii nag diggante Njagañaaw ak Lebu yi dañuy gàttal wax ji ndax guddi na te ñi war a wax bari nañu ñu wax saltige ne ñu ngi leen di dénk seen doom di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax kat ndakaaru dafa am loo xam ne ci Sénégal kenn amu ko mooy képp koo xam ne président de la République du Sénégal nga lébu yi ñoo lay dalal ñoo lay dekkoo kon ñu ngi leen koy dénk
jàppoon ngeen ko démb waaye waajuram wu baax wa di Samba Faye nee na mu ngi leen koy dénk ngeen jàppal ko seen fukki loxo ak ñaar kon sunu xel dal na am nañu yaakaar bu baax ci mission bi muy dox dina ko eggale ci seen jàppale ndax ñëw ngeen Ndiaganiao ay yoon dajeek ay waajuram dajeek ay mbokkam ba lii tey am li ñu doon wax it mooy diggante Ndiaganiao ak lébu yi wala diggante Ndiaganiao ak Yoff wala lébu yi de façon générale ñu am simla seen diggante Ndiaganiao di ñëw fii waa Yoff it wala waa lébu yëpp di dem Ndiaganiao parce que cosaan yi ma gis fii kat loolu la Ndiaganiao di dund kenn ku nekk nag ak sa cosaan su ko defee nag ñu boole cosaan yi yaakaar naa kon dina ala dawme bu baax a baax a baax waaye daal am nañu mbégte bu baax am nañ contentement bu baax di nuyu lébu yëpp di leen sargal di leen wax ba déwénati yàlla nañ ko fekke déwén allez boo gis nag am na retour dañoo bëgg retour bi nag yéen waa Yoff ngeen ñëw fekk suñu Ndiaganiao wasalaamaaleykum wa rahmatullah moroomu jaraafam yi saltige yi ndey ji réew magi Yoff jàmburi Yoff faray Yoff góor ak jigéen ak ci turu le premier magistrat de la ville de Yoff di wax ne am nañu mbégte lool ci fekkewaat jotaay bu ni mel pour la énième fois defe naa miin nañu taxaw fii di yëkki ay kàddu ci turu Yoff ci cérémonie bu saltige Mamadou Mbeng bi mu jagleel la collectivité lébu du Cap-Vert man dëkk bi may ñëw ci turu faray Yoff ak turu kutum bi yépp dama ànd ak délégation boo xamante ne bi ñi ko composé mooy le saltige Ndofane Diop président Baytir Ndoy le premier vice-président imam Amadou Samb le président Ngala Mbeng imam Farba Ndoy ak Gëm Ndoy ñu koy woowe tudd Idrissa Ndoy ñu koy woowe Gëm ànd ak Adja Awa Gueye mu représenté jigéen. maa ngi jël nuyoo bu tedd di ko teg ci loxo suñu kilifa ci coutume di le grand serigne de Dakar Abdoulaye Diop Makhtar mu teg ko ci loxo monsieur le maire de Dakar ñu wàcce ko ci kilifa yi nga xam ne ñu ngi toog ci kaw tànt bi lim nañ leen léegi waaye man dinaa defal une mention spéciale ak délégation bi nga xam ne mooy la marraine du jour muy soxna Aïda Diallo bu Serigne Béthio wax naa ko sànq ci kër gi danaa ko dolliwaat dama waxoon ne kii nga xam ne mooy kilifaam di papaam di le grand serigne de Dakar moo ko joxoñ collectivité lébu wax ne nañu ànd ak moom jàppale ko waaye soxna si ku tedd la waaye ku am ngor la ndax xam na kan mooy kilifaam barka ne ma moo ci mujj mu wax ne le maire de Dakar kilifaam la je dis le maire le grand serigne de Dakar waajuram la lu bokk ci njabootam daf koy téye te saa su ne noonu lay doxee ak collectivité lébu loolu moo tax collectivité lébu du ñu tay di ko sant ba ci xew-xew bii nga xam ne moom la saltiga Mamadou Mbeng di def ni mu def ci teraanga yu am solo mu am sax benn anecdote boo xam ne saltiga Mamadou Mbeng def na ko xëy na su jëlee parole dana ko wax
waaye na ngeen jàpp ne ñoo soxna Aïda Diallo amir yi nga xam ne yebal nañ leen ci te Alain jiite ko tey fi tey la kóllëre gi gën a dëgër na ngeen ko jottali suñu ngërëm. beneen bi comme temps bi daf ñu xoj ginnaaw bu ma sante yàlla julli si yonent bi monsieur le maire de Dakar comme conseil spécial du président dem na te xam naa ne jege nga lool son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lébu yi ñu ngi lay yóbbante ci moom ndax suñu aéroport bii di ñu noppee di ko wax dañ ci defoon réquisition depuis 1848 pour des causes d'utilité publique waaye suñu demee ba ne dañu délocaliser waruñu faral suñu loxo bàyyi ñu noonu ñu dem ñu ngi doon am yaakaar ne bu ñëwee nag dana saafara suñu jàngoro ñu ngi toog di ko déglu ba léegi ba xam fa la wane di mujjee ak yu gëtëm beneen bi moo di sama doomu ndey yi laay interpellé fii ci média yi muy jaraaf yi muy saltige yi muy ndey ji réew yi ku si yor ndomb te xamoo lu muy jariñ na ko tekki lébu dignité lañ ko xamee lébu xamaluñu ko ñàkk caaxaan xamaluñu ko ñàkk fayda waaye seetlu nañ ne depuis quelque temps ay nit ñu ngay mbuba woo cëru tànku ndombu tànk yi di dem ci réseau yi di def affaire yu ñàkk fayda loolu lébu moomu ko nañ ko bàyyi ndombu tànk kenn du ko fowe ku xamul lu muy jariñ da nga koy tekki néew na nag ku ko doon sa wéjur nga koy fawe ku ko doonul si wéjuram rek moo koy fawe loolu ñuy def ñu leen di caricaturer si réseau yi dañ ko bàyyi ku bëgg a golo-gololu da ngay dem fële si parc ad mais doo jël sol takk ndomb tànk yi di golo-golo loolu nañ ko bàyyi. ñu ngi gërëm saltige Mamadou Mbengue ku nekk xam na ne at mu jot mu organiser lii te organisation dafa metti kon yal na la yàlla doole jàppale. dafa am ay gan yoo xam ne dañ leen a recevoir ñu war a ñëw fii monsieur le maire de Dakar ñu ngi lay gërëm di la sant ci sa déplacement. barka démb le ministre de l'intérieur ñëw na kër Grand Serigne de Dakar pour visiter ko nuyu si ko Grand Serigne woonu ñun ñëpp ñu recevoir ko mu ñu waxtaan ak moom. Aliou Ndoye organisé barka démb fële sa Sandaga tuddee mag yi seen ñi nga xamante ne si ñooy mag suñuy mag ñu nu xam ku ne ñu tuddee lëri kon loolu yàlla na ko yàlla dolli sutura moom tamit. li ñuy wax rek ku am kilifa doo neex a puus ñun dañoo fopp suñuy doléance ak lépp loo xam ne lu ñu naqari la si Grand Serigne ñii lañ koy wax mooy def mooy dindi. ñun buñ dee gor bu ñu fajal suñu bopp bu ñu waxal su nañ ko wax nañu bu ñu amee soxla nañ ko wax moom bi ñu fi mu ko war a jottali ne la ko jottali. kon Grand Serigne ñu ngi lay ñaanal bu baax waaye Yoff ñu ngi leen di ñaanal Baye Ibra chef du village kaddu gi yow yaa ko waroon a wax mais yaa ma ko sant pour ma jël kaddu au nom des 121 villages. kon damay tënk foofu kaddu gi comme ñi fi war a wax dañu bari te ñoo am ñoo xamante ne si fa ñu jógee dafa sori yal na yàlla doole sutura yal na yàlla doole collectivité léegi bu jëm kanam. ñaanal nañu président ñaanal nañu premier ministre man premier ancien policier la musuma gis un premier ministre jóge bureau ñëw école police ne mu ngi rendre visite les forces de défense et de sécurité nit nag bu defee lu baax dañ koy wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. asalaamaaleykum
asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi tàmbali ci kaddu yi di sant Serigne Béthio naan jërëjëfati Serigne Béthio. maa ngi ci toftal ay kaddu cant ci dëgg-dëgg jëmmam ji di soxna Aïda Saliou moom mii ñu fi yabal ci bés bii. gannaaw bu ma leen nuyoo maa ngi nuyu toutes les autorités administratives ici présentes ci njiitalu maire de Dakar ak mboolem seen maire yi fi nekk. maa ngi ciy teg les autorités religieuses waaye it maa ngi ciy teg les autorités coutumières. maa ngi beral ak nuyoo le grand serigne de Dakar El Hadji Abdoulaye Makhtar Diop, chef supérieur de la collectivité Lébou. Diop Makhtar maa ngi lay nuyu sama baay di la jox sa kaddu di la jox sa wàccuwaay waaye it maa ngi dugal ci nuyoo saltige Mamadou Mbeng moom mii nga xamante ni moom mooy le président maanaam de la plateforme des 121 villages Lébou waaye it maa ngi ciy teg di nuyu mboolem seen Lébou yi ñu taaru ñii maanaam soxna yi si tatagal bi ngeen ñu tatagal teeru bi ngeen ñu teeru ñu ngi leen di nuyu. gannaaw bu ma leen nuyoo nag ñoo ngi yëkkati ay kaddu cant yoo xamante ne ku tedd kii moom soxna Aïda Saliou moo ñu ko yebal ngir ñu ñëw fii ci xew-xewu Lébou bu yaatu bu rafet bii muy ay kaddoom. waaye laataa ñu yëkkati kaddu yooyu damay présenter maanaam la délégation bi nga xamante ne soxna si boppam moo ko constitué ngir mën a ñëw taxawu bés bii. ci njiitalu délégation bi suñu bàyyi maanaam Cheikh Mbacke Fall moo xamante ni moom Cheikh Béthio ndax jarbaat la ci Serigne Béthio. Serigne Béthio ko yar mu nekkoon son argentier daanaka fépp foo xamante ne ci ay poste la Serigne Béthio occupé ci Sénégal fii moom moo doon son conseiller moo doon son bras droit. maa ngi ciy teg Amir Jamil Niang mi nga xamante ne buntu la ci soxna Aïda Saliou. maa ngi ciy teg Amir Issa Diouf di ci teg Amir Abo di ci teg Amir Babacar Gaye di ci teg Amir Manik Mbaye ak mboolem seen amir yi fi ne waaye tamit universel yi jiital ci Demba Fall mi nga xamante ne mooy le chef de village de Madinatou Salam waaye di ci teg jëwriñu Yoff bi nga xamante ne moom daara soxna Aïda Saliou bi nekk ci Yoff mooy Papalay universel ak universel prince ak mboolem seen délégation bi nga xamante ni on est au nombre de 20 soo leen déggee ay universel ak ay amir mun na leen jaaxal dama leen bëgg a leeral rek ndax ci lu ay tënk lay doon waaye ngir wan leen maanaam soxna Aïda Saliou fonk bi mu fonk bés bii. amir Serigne Saliou Mbacké moo ko leeral Serigne Béthio ak Atou Diagne mi nga xamante ne moo nekkoon njiitu Hizbut Tarqiyyah daf na ko yéen ñaar ñi samay amir ngeen. Serigne Béthio na ko Serigne Saliou moo lan mooy amir mu ne ko amir mooy su fekkente ne buur dafa nekk ci dëkk ñu yee ko pëkk guddi ne ko kat am na dëkk buy ñëw di songu sa dëkk bii yor nañu ay xeej yor nañ lu ne nee nañu lu buur di njëkk wax mooy ndegam amir yëg na ko. Serigne Saliou mooy wax lii Cheikh Béthio ne ko nee nañ ko su ko waxee ne ko amir yëg na ko nee na buur du sax wàcc defaru waaye day jëlaat mbalaa noonu sangu. ci tënk amir moom mooy l'homme maanaam le plus comme de confiance maanaam du buur. moo tax soo gisee ñii ñëw fii soxna Aïda Saliou ci jëmmi boppam moo bëggoon a teewee bés bii. jamono yi nag dañuy nekk di waajal ce qu'on appelle le 14 février ce qu'on appelle ñun dans notre jargon le cant de la transmission mooy bés bi nga xamante ne si la ko Serigne Béthio wax bés yi ki tey lépp lu Serigne Saliou defoon ci man bés yi ki tey yow soxna Aïda Diallo def naa ko ci yow. ne ko bis yi ki tey taalibe boo xamante ne sax taalibe yëkkatiku na te bëggutu ba mu laal suuf
dinaa ko boole sa jëmm ji maanaam ne ko tey jii soxna Aïda Saliou yow mi laa wóolu sama tey ak sama ëllëg ndax yaay sama dëgg-dëgg jëm maanaam ci wàccaayu cant googu ak togg ajjuma yi nga xamante ne moom lay togg te loolu xewee ci mois de février mu jël toutes les semaines di togg yi nga xamante ne ñëpp koy gis te mu koy yóbbu ci daara yi di ko yóbbu ci alxuraan yi di ko yóbbu ci hôpitaux yi di ko yóbbu ci prison yi muy mandargal cant gi nga xamante ne moom lay cant jëmmam ji di Serigne Béthio di ko sant Serigne Saliou loolu moo tax mooy ngantam waaye su dul woon loolu moom nee na moom moo fi teewal boppam te grand Serigne maa ngi lay jottali yóbbante soxna si nee na lii neex na ko lool bét na ci lool ndax yow kat yaa ko fekk si Madina Salaam jamono yoo xamante ne kéemaan la àndal borom tànk yi nga àndal borom ndombal tànk yi maanaam muy ay kilifa des 121 villages lébu avec votre prestance votre éloquence ak kilifa bi nga doon ngeen ñëw wax seen i ay kàddu yu rafet fekk ko muy jàng alxuraan ba nga ne ko su ma ko yëgoon sax ñëw foofu ngir barkelu ci alxuraan bi waaye sang bi bu muy lay tontu ne la man dey koo gis bëgg na kilifa man Serigne Béthio rek kay sama kilifa waaye wëllëre bi nga wëllëre nag ak moom de dinaa la ko xoolee moo tax bis di ki tey na nga jàpp ne def naa la sama wajur loolu soxna Aïda Saliou moo ko wax te gannaaw moom kilifa bu ñu tuddee sëñ Habib Sakho moom sëñ Ibrahima Sakho la ko wax déggaatuma ko feneen waaye dem nañu ba ci wax jooju xamante ne ci lisaanu aalam la ko waxee dem nañu ba ci saayir moom mii naka te bàyyi ma ndax moom soxna Waka Fall bàjjanam xotti siise te Tëngéej moo ko jur xotti Fall ak yaayu soxna Aïda moom soxna mère Ndeye Faye Adja mère Ndeye Faye ñoo bokk benn baay te loolu wax jooju soxna si waxoon man ne ci ñetti at ci ginnaaw la ko wax waaye lii muy wax nii daaw lañ koy door a xam maanaam nga xam ne la mu wax ci lisaanu aalam te yëg ko dem nañu ba deret feeñ moo tax ci kaddu yooyu ñoo ngi ciy santaat bu baax waaye nag ci sama kaddu bopp yéen lébu yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen wax ne am ngeen kilifa gu mat kilifa fan laa ko teg waaw na ngeen ma tàccul loolu tàccul leen ma le grand Serigne Abdoulaye Makhtar Diop chef supérieur de la collectivité lébu kii c'est un énarque issu de l'école nationale de l'administration et de la magistrature nekk un homme politique maam confirmé et accompli maanaam un homme d'État jamono yi parti socialiste il a occupé des postes ministériels occupé des postes de direction nekk fii maanaam un député donc une autorité administrative accomplie waaye yamu ca ndax soo demee fii sa kokki ay waajuram ñoo fa ne di fa jàngale alxuraan muy xaafisu alxuraan donc c'est une autorité religieuse accomplie waaye de surcroît moom c'est le chef supérieur de la collectivité lébu maanaam yi néew na ci Sénégal nga gis une autorité maanaam qui cristallise autant de responsabilités moo tax kii soo leen ko amee il faut en faire un joyau il faut en faire maanaam seen takkaay di ko tiitaroo ndax mat na ko moo tax sans plus tarder damay wàccee samay kaddu. waaw ñu ngi délégation ministre de l'éducation nationale ñu ngi fii ñu ngi leen di dalal di leen jox seen wàccuwaay waa Casamance ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay.
saltige yàgg na nuyu le grand serigne de Dakar El Hadji Ablaye Makhtar Diop di ko dalal di ko tatagal di ko ñaanal yàlla lébu gi ñu séq ak moom yàlla na ci yàlla def ndam nuyu invité d'honneur bi muy soxna Aïda comme ni ñu koy defee kilifa yëpp. comme ni ñu koy defee ak kilifa yëpp. defe naa tudd nañ fi Yaxya Diop. tudd nañu fi Yaxya Diop. tudd maire Yves Lamine. tudde ko maire Yves Lamine. tudde Bour Sine. tudde Bour Sine. ñu jàpp ne. ñu jàpp ne. soxna si. soxna si. ku yiw la. ku yiw la. ku baax la. ku baax la. ku am wëllëre. ku am wëllëre la. communauté lébu. ak communauté lébu. loolu. loolu. mën naa tax. mën naa tax. ñu tuddee ko bés. ñu tuddee ko bés bii. waaye dafa am. waaye dafa am. leneen lu muy def. leneen lu muy def. di dimbali. di dimbali. daara yi. daara yi. ak ñi. ak ñi. ñi nga xam ne. ñi nga xamante ni. dañ leen denc ci kaso yi. dañ leen a denc ci kaso yi caabi féete leen ginnaaw. loolu rek war naa tax. nee na loolu rek war naa tax. ñu tuddee ko bés bi. ñu tuddee ko bés bi. pour fësal li muy def. pour fësal li muy def. ñi mel ni moom. ñi mel ni moom. wala am ni moom. wala am ni moom. mën a dimbali tout tànk yi. mën a dimbali tout tànk yeeg néew di doole yi. kon Amir. kon Amir. ak délégation bi nga. ak délégation bi nga àndal yëpp. bu ngeen demee ci soxna si. bu ngeen demee ci soxna si. xam naa grand sëriñ dina ci ñëw. xam naa grand sëriñ dina ci ñëw. ñun les 121 villages lébu. ñun les 121 villages lébu. ñu ngi koy sant bu baax. ñu ngi koy sant bu baax. di ko ñaanal yàlla. di ko ñaanal yàlla. dama wax ci kaamil bi. dama wax ci kaamil bi. sama sëriñ. sama sëriñ. al amin. sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amine yàlla na yàlla yokki leeram. dama wax nit bu ne maa la bëgg. dañu nit bu ne maa la bëgg. nee ko maa la gën maa la raw. nee ko maa la raw. maa la bëgg ba sa tefes gi. ba géej maa la bëgg ba géej. neel soxna si. neel soxna si. waaw communauté lébu. communauté lébu. bëgg nañ ko sopp nañ ko. bëgg nañu ko sopp nañu ko. teraanga yi mu ñuy defal. teraanga yi mu ñu defal. te laajuñu ko ko. te laajuñu ko ko. lébu du laaj. lébu du laaj. grand sëriñ. grand sëriñ. ministre de la culture. ministre de la culture. dañ ma woo. dañu ma woo. ne ma naa def budget. ni ko naa def budget. ma ne ko attention soxna si. ma ni ko attention soxna si. ay lébu lañ de. ñun ay lébu lañ. mënuñoo laaj. mënuñoo laaj. yéen li ñu leen oo. yéen li ñu leen oo. xam ngeen dayo bi ni mu toll. xam ngeen dayo bi ni mu toll. def leen ci seen yéene. def leen ci seen yéene. waaw kon loolu mooy lébu gi. loolu mooy lébu gi. ñu continuer nuyoo bi. ñu continuer nuyoo bi. nuyoo excellence. nuyoo excellence. excellence ñu ngi lay nuyu. excellence El Hadj Chérif Omar Diagne ñu ngi lay nuyu. moom moo teewal président. moom moo teewal président de l'Assemblée nationale monsieur Malick Ndiaye. ñu président di recevoir. nee na bi ñu président di recevoir. mu ngi woon ci audience bi. mu ngi woon ci audience bi. tey moom la yebal. tey moom la yebal. te ndomba gi ñu takk. te ndomba gi ñu takk. ñu
doon na ko ci Mandialou Diouf. ñu doon ne ko ci Mandialou Diouf. première saltige Yoff. muy première saltige bu Yoff. bi Yoff di xeex ak Kajoor. bi Yoff di xeex ak Kajoor. en 1749. en 1749. ànd ak communauté Lébu Yoff. ànd ak communauté Lébu. bu Yoff. bu Yoff. ñu xeex ak Kajoor. ñu xeex ak Kajoor. ba libéré Yoff. ba libéré Yoff. ndomba googu maax moom a ko bokk. ndomba googu ma Chérif Omar ñoo ko bokk. yàlla def ndomba gi nag. yàlla def ndomba gi. ñu bari nañ saltige de. bari nañ ay saltige de. waaye ci ñi mu transité bariwul. waaye ci ñi mu transité bariwul. Mandialou Diouf. Mandialou Diouf. maam kenn puy. maam kenn puy. Baye Bayda. Baye Bayda. man ak man mii. te uti ñu ndomba gi. te uti wuñu ndomba gi. ndomba gi moo tëb ut si ñu. ndomba gi tëb ut si ñu. parce que biñ ñu koy jox. biñ ñu koy jox. wax naa ko sim atam. wax naa ko cim atam. ndomba gi Londres la ko fekk. ndomba gi Londres la ko fekk. xam nga caat mi moom. caat mi moom. ci moom laay mujjee. ci moom laay mujjee. mooy loxal Baye Bayda. moom mooy loxal Baye Bayda. parce que baayam bi muy génn àdduna. baayam bi muy génn àddina. 7 ans la am. 7 ans la Assane am. waaye xam naa ne. waaye xam naa ni. bari na la suma baay dëxëñ si moom. bari na la suma baay dëxëñ ci Assane. dëxëñu ko si benn doom. dëxëñu ko ci benn doom. caat yal na la yàlla lafal. caat yal na la yàlla lafal cat. yàlla sàmm la. yal na la yàlla sàmm. defal la kattan. defal la kattan. orma ji nga amal say mag. orma ji nga amal say mag amal ko say kilifa. maam Alsaane ngi. maam Alsaane ngi nii toog. suñu taaw. mooy suñu taaw. tooñ naa ko si kaamil bi. tooñ naa ko ci kaamil bi. ñun suñu baay dafa teel a génn. ñun suñu baay dafa teel a génn àddina. ñu am Babacar Mbeng. ñu am Babacar Mbeng. mu di ñu yar. mu di ñu yar. ànd ak maam Alsaan. ànd koog maam Alsaan. waaye maam Alsaan. waaye maam Alsaan. dafa exigeant. dafa exigeant. wan nañu lu ne. wan nañu lu ne. boo amee gan. boo amee gan. bu la sa xaritu jigéen di seet si. bu la sa xaritu jigéen di seet si. noo def mu ñëw taxaw si palanteer. noo def mu ñëw taxaw ci fenêtre bi. di déglu looy wax. di déglu looy wax. loolu. loolu. moo jur lii tey. moo jur lii tey. maam Alsaan yàlla yàlla. maam Alsaan yàlla fay la. ñu ñëw. ñu ñëw. ci maire de Dakar. ci maire de la ville de Dakar. pour la première fois. pour la première fois. 15 éditions. 15 éditions. pour la première fois. pour la première fois. maire Ndakaaru. maire Ndakaaru. dugal ci loxo. dugal ci loxo. dugalul yem si. dugalul yem ci. waaye li mu ñu jox. waaye li mu ñu jox. defar na xew. defar na xew bi. monsieur le maire. monsieur le maire Abbas Fall. yàlla bu ndombu tànk. yàlla bu ndombu tànk. tegg ko si yow. tegg ko ci sa kaw. te ñaan yëpp. te ñaan yëpp. ànd nañ ko ak yow. ànd nañ ko yow. si alxuraan ji. ci alxuraan ji. ak si ñaanu cosaan. ak ñaanu cosaan bi. ñu jël Toussaint Manga. ñu jël Toussaint Manga. te madame Ka teewal ko. madame Tall teewal ko fi. madame Ka. madame Ka. teewal ko. teewal ko. jiite fondation bi. jiite fondation bi. ñun du ñu demandé kenn soutien. ñun du ñu demandé kenn soutien. Assane moo ne ñu bind leen rek. Assane moo ni ñu bind leen rek. mu jot lettre bi. mu jot lettre bi. oo Assane. oo Assane. ni ko jot naa seen ñaan. ni ko jot naa seen lettre ñaan. jot naa seen lettre ñaan bi. li ma si defoon daaw. li ma ci defoon daaw. bu wàññeekuwul. bu bu yokkuwul. du wàññeeku. du wàññeeku. mu def si lu am solo. mu def ci lu am solo. ñu ngi koy ñaanal moom. ñu ngi koy ñaanal moom it. teraanga yàlla bu mu tegg ko. teraanga yàlla bu mu tegg ko ci moom. ñaanal Abdoul Aziz Paye. ñaanal monsieur le maire Abdoul Aziz Paye. alab lébu. alab lébu. parce que moom. parce que moom. alab lébu. alab lébu. waaw te dañu bëgg nag. te dañoo bëgg. suñu responsable yi. suñu responsable yi. nekk lébu. ñu nekk lébu. Abdoul Aziz. Abdoul Aziz. yàlla na yàlla dimbali. yàlla na yàlla dimbali. jàppale la. jàppale la. ay ndombu tànk. ndombu tànk. yàlla bu mu jóg sa yàlla bu mu jóg ci sa loxo. ñu sant waa 13e ñu penc. sant waa 13e penc suñu mbokku guinéen yi. Souleymane Bari jiite leen. Souleymane Bari jiite leen. sant leen ñaanal leen. sant leen ñaanal leen. ànd bi ngeen ànd ak communauté. ànd bi ngeen ànd ak communauté lébu. rafet na yàlla ko yàlla. rafet na yàlla na ko yàlla sàmm. te yàlla dimbali leen. te yàlla dimbali leen. ministre de l' éducation nationale. ministre de l' éducation nationale. grand sëriñ. grand sëriñ. foo ñu taxaw si moom. faaw ñu taxaw ci ministre de l' éducation nationale. Assane ñu booleeg moom. Assane moo nu boole ak moom. mu recevoir ñu IAM. mu recevoir ñu IAM. ñu waxtaan. ñu waxtaan. mu laaj ñu. mu laaj ñu. seen organisation communauté lébu. seen organisation communauté lébu. ñu waxtaan ak moom. ñu waxtaan ak moom. mais mu ne. waaye mu ni. bokk naa si lébu yi. bokk naa ci lébu gi. parce que yéen a ngi may wax. ndax yéen a ngi may wax. ay 1400. ay 1400. ay 1700. ay 1700.
te ñun suñu cosaan. te ñun suñu cosaan. lu bari réer na. lu bari réer nañu. bokk naa si yéen. comme man bokk naa ci lébu gi. beneen bi duma si yam. beneen bi duma ci yam. ministère bi. dina ut ak yéen convention. dina ut ak yéen convention. valeur yi communauté bi yenu. valeur yi communauté bi yenu. ñu jàngat ko. ñu jàngat ko. dugal ko ci njàngu Sénégal. dugal ko ci njàngu Sénégal. loolu. loolu. bokkoo moom askan. te bokkoo moom askan. su ma nee yegg ak ñun foofu. su ma nee yegg ak ñun foofu. nit ku baax la. nit ku baax la. nit ku yiw la. ñu ngi koy sant. ñu ngi koy sant. grand sëriñ. grand sëriñ. day am loo xam ne dañ koy mandargaal. day am loo xam ne dañ koy mandargaal. Khalifa Diène APEXI. Khalifa Diène APEXI. As Diène teewal ko. As Diène teewal ko fi. Maodo Diène. ak El Hadji Maodo Diène. Khalifa 40 ans. Khalifa 40 ans. et quelques. mu gérer. APEXI. vraiment muy organisation boo xam. muy organisation boo xam ni. boo demee si dëkku lébu yi. boo demee ci dëkku lébu yi. organisation bu bari bu mel noonu amul. organisation bu mel noonu. amu fa. nit kooku nag. il faut. ñu wane ni. doomu Yoff la. doomu lébu gi la. doomu lébu gi la. grand sëriñ. Gora Khouma. dañu ko tànn. sur le plan mondial. mu représenté. transporteurs yi. fii ci Afrique. ma yëg ni. mbokk la. te loolu. communauté bi defagu ci dara. ñu jël tey bés bi. moom ak Khalifa. mandargaal leen ci. lu wane ne. pour wane ni. ñii ci ñun lañ bokk. kon Gora. fooy ngeen ñëw fii. ak As mi représenté Papa Khalifa Diène. kilifa yi jox leen loolu. wane ni. wax dëgg yàlla. ñu ngi kontaan ci yéen. di bég ci yéen. beneen bi soxna Aïda. ci ndigalu grand sëriñ. defal nañ ko attestation. defal ko benn poster. ci turu kilifa yi. mandargal. suñu wóllëre. ak moom. bi ci des. le ministre Guirassy. foo communauté éducative bu Yoff. Moustapha Guirassy comité éducatif bu Yoff. parents d'élèves yu Yoff. ñoo def benn cadeau. sargal ko ci. lu tax. dafa defal Yoff lu mu defalul kenn. dañu am 10 ans. di topp benn école. topp autorité yi. mu te tic. Assane indi ko fi. ñu wax ko suñu projet. yàlla def. ñu ngi koy réaliser. naa bu yeggee. kenn du ñu dàq CM ci Dakar. soxna si. boo demee nee ko. parents d'élèves yi. yu Yoff yëpp. ak communauté lébu. ñu ngi koy sant. di ko gërëm. communauté bi nag. ndey la. boo gisee. bu ñuy def. ñu oo ci ku ne. lébu ndey la. moo tax ñu tudde communauté. moo dégg grand sëriñ. toujours ma dégg grand sëriñ. am nañu mendi. am nañu bàccili. tant boo jàpp rek. am na ci lébu gi. ñu war a jekkal suñu toogaay. communauté lébu. li mu war a defal Sénégal bari na. li mu war a defal adduna bari na. il faut ñu réorganiser lébu gi. mais dans la main. ku nekk sopp sa morom. ku nekk jël sa daraja teg ko fële. simmi sa mbubum daraja teg ko fële. ñu jàpp ne. suñuy wayjur. lim ñu jox. lu sell la. suñuy maam. li ñu jox. lu sell la. kon ñu wax ni. ci ndigalu kilifa yi. waxoon nañ ko sanc ba. waxaat ko ci kaamil bi. ñu ngi jëm ci daje boo xam ne. toute la communauté. les 121 villages lébu. dinañ ko waxtaane. tënk ko. daje. parce que. am na forum bu ñu defoon. samedi bi jiitu le 31. ñu waxtaane fa. l'érosion côtière.
réseau côtier. ak géej gi ni muy lekk dëkk Lebu. ak góor géej gi ni muy lekk dëkk Lebu yi. waaw loolu kuñ ci mën a war a waxal. loolu kan lañ ci mën a waxal. lu dul état. lu dul état. moo tax foo ñu organiser suñu bopp. moo tax ñun faaw ñu organiser suñu bopp. tëral. dem ci état bi. dem ci état bi. pour la première fois. pour la première fois. autorité yi. autorité yi. taxaw ci taxawaay bu am solo. taxaw ci taxawaay bu am solo. ñu mujjee nag ci directeur Dakar Dem Dikk. ñu mujjee ci directeur Dakar Dem Dikk monsieur Assane Mbengue. di sunu rak. di sunu rak. tàccul leen ma ko. tàccu leen Assane Mbengue bu baax. tàccul leen ma Assane. tàccu leen Assane Mbengue. tàccul leen ma Assane. tàccu leen Assane Mbengue. xale bu baax la. xale bu baax la. xale bu yiw la. xale bu yiw la. xale bu joxe cër la. xale bu joxe cër la. xale bu am orma la. xale bu am orma la. xale bu mën a teral nit. xale bu mën a teral nit. ci sutura. ci sutura. boo gisee yëf yi demee nii. boo gisee yëf yi demee nii. ñu mën a am tante bu rafet. ñu mën a am tante bu rafet bii. bu dul woon moom. bu dul woon moom. tante bi duñu ko am. tante bi du mel nii. bu dul woon autorité yi ñu ci jot yëpp. bu dul woon autorité yi ñu jot yëpp. bu dul woon moom. bu dul woon Assane. autorité yi ñu jot yëpp. autorité yi ñu jot yëpp. duñ leen jot. duñ leen mën a jot. directeur. kon directeur. du li nga nekk sama rakkata. du li nga nekk sama rakk moo tax de. Abdoul Aziz Ngale loolu la ñuy wax si moom. Abdoul Aziz mu nga nële. loolu la ñuy wax ci moom monsieur le maire. loolu la ñuy wax si moom. maire de Dakar Abbas Fall. loolu la ñuy wax ci moom. loolu la ñuy wax si excellence. loolu la ñuy wax ci excellence. Chérif Omar Diagne. loolu la ñuy wax ci grand Serigne. du li mu nekk sama rakkata. du li mu nekk sama rakk tax de. parce que ku am njariñ la. ku am njariñ la Assane Mbengue. am personnalité. ku am personnalité. dañu toog ak président assemblée. dañu toog ak président assemblée. muy wax ba ñu am kersa. muy wax ba ñu am kersa. mbaaxu Assane. ci mbaaxu Assane Mbengue. ak ni mu mën a dimbalee kilifa. ak ni mu mën a dimbalee kilifa yi. avec désintéressant. avec désintéressant. loolu la Guirassy wax. loolu la Guirassy wax. loolu la ministre de la culture. loolu la ministre de la culture wax. muy doomu Lebu. muy doomu Lebu. Assane alab Lebu. Assane alab Lebu. bu defoon leneen. bu defoon leneen. du gudd fan. Sa